ana waa tim bete waaw kii di maxu nag yaayam nee na ko dama nga jël sa jabar nga andiwaat ko ci kër gi ndax yaay ji damay ragal ni moom dafa ragal ñàkk doom ji te xam na ne bu bàyyee doom ji jeena ba doom ji bu demee ba si yàgg mën na jëli appartement te loolu lay bañ moo tax nee na ko dama jël sa jabar moo tax kii di maxu tamit dem na kër ñoom jeena ba expliqué na ko cas bi nee na bu ko wax sa yaay mais wax ko sa papa ndax boo ko waxee sa papa mën nañu si jàppale mais bis boo ko waxee sa yaay mën nañu teree def lu ñuy def kii di maxu numéro 1 nag nee na kii di alkaali li nga def waroo ko def Amina waroo jël loo xam di ko may te tàgguwoo ci Marème Sall loolu du yoon mais nag kii di Amina dem na ci Marème Sall pour wax ko nee na ko sama papa nee na daf may sow maanaam sow daf ñoo bett ci néeg bi ñun ñaar mais Marème Sall d'accordul ci bett boobu na mun leen bett nee na mënoon na ko yamale ci salle bi moo papa ñoo bokk même idée foofu noonu mais dañu dem ba ci yàgg nag Amina di ko expliqué naan ko nee na ko no yónnee ay mbokk mu maye ko leen jabar mais kii di Marème Sall dafa see kontaan oh my god affaire dafa jaaxal sax kii di Amina Marème Sall kontaan na si ba mu ngi daw nee na day dem ci jëkkëram alkaali pour wax ko ni lu mu def tey lay doog kontaan dipp bu ñuy sëy ba léegi tey lay doog am lu ko ne si ñoom ñaar te xoolal lu sa gën jaaxal ñoom ñaar ñëpp dañoo kase ay bële lañ sol yaa am gën a xam ku nekk naan sa morom bàyyi ma gérer xew bi sama bopp à ma manière xew bi jigéen a ko war a gérer kii naan sama benn doom la affaire bi daal mu ngi commencé ne seen diggante xaw ma dañuy waajal fin xaw ma waajaluñu fin mais loolu épisode 36 bi dara du ko dàq lii couple bi moom bu ñuy juboo rek bu yàggee jeena ba taal ak maxu dinañ am jàmm ci biir kër gi ma leen laaj nag seen avis ci commentaire yi yéen a mu gën a xam ma wax Yvonne Prod nag nañ fexe andiwaat beneen série bi ndax Marodi TV mu ngi leen raw côté boobu quoi Marodi TV instant yi mu ngi dawal 4 xaw ma 3 séries te ñoom benn série bi kese lañ yor nañ fexe andiwaat beneen série teg ko ci marché bi yaa gën a xam